Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به للهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sama salam ñu ngi ñaanal xalifa général yëpp waaye di jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye noonu lay ñaanal nag Serigne Diop Samb xalifa Serigne Issa yàlla bàyyi ko fi ak njabootu Serigne Issa gépp barke alquranul karim mu mel nag sunu thème bi passé waxtaane woon nañ sangu farata waaye waxtaane woon nañ farata ya waaye waxtaane woon sunna ya waaye waxtaane woon tamit la nga xam ne moom lañ ca sopp muy ngëneel li waaye tamit ñu bari nag ñu ngi ñuy laaj ki nga xam ne dafa sangu farata waaye nag mu fàtte ab cër yow mi nga xam ne nag da ngaa sangu farata ba noppi waaye nga gis ne nag dafa mel ne cër bi tooyul boobaa nag da ngay gaaw rek dem raxas ko ba mu set nga xam ne diir bi nga ko fàttalikoo rek dootul am nga xaar da nga koy fàttaliku rek daw gaaw raxas ko nga xam ne bu dee génn gu ci wanag wi xoolal fi tooyul rek nga raxas ko ba mu set moo tax mu ni wa kullu min lumhatin aw udwin nathi falyakun lil ghusli mubadaran qisi képp koo xam ne dafa fàtte ab lumha mooy ab déenéer maanaam nga gis kurtumbal boo xam ne tooyul ci sangu gi wala nga am cër boo xam ne da nga koo fàtte boobaa nag da ngay gaaw rek ci ragg ko bu baax a baax maanaam raxas ko bu baax mu ne tamit waaye nag bu fekkoon na nga génn nag nga xam ne léegi yow génn nga ci douche bi ba dem nga di julli nga xool nag benn kurtumbal mu wër la lii kat bi may sangu farata tooyul boobaa nag summa aada kullama salaatun qabla ghaslihi is xotima boobaa nag da ngay baamtu nag bépp julli boo xam ne julli woon nga ko ca loolu mooy lan mooy bu dee sangu farata génn ñëw julli ba noppi waaye nga gis ne kat am na foo xam ne tooyul woon bi ngay sangu farata boobaa nag da ngay dem tooyalaat ko boo ko defee nag nga baamtu julli ya nga julli woon yëpp waaye nag foofu am na tuuti ixtilaaf rek bu dee tamit dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci li nga xam ne cëri njàpp yi la fa nga am fàtte boobaa nag booy jàpp rek da nga koy daal di laalaale bu ko defee dana daal di mat kon sangu farata mi ngi noonu yaakaar naa leer na bu baax a baax bu dee nag beneen façon bi nga xam ne nag ñu bari ñu ngi laaj naan est-ce que benn façon boobu la kese waaye am na ay façon ndax am na ñoo xam ne ñoom dañ naan la boo ñëwee na nga tàmbali wax bismillah kon bismillah dafay nekk ngëneel nga xam ne bépp mbir bu ñuy def ci jaamu yàlla rek dañ koy tàmbale bismillah soo ko tàmbali nag loolu du am barke wala bu ko amee dafay des kon bismillah dafa nekk lu am solo ci bépp jaamu yàlla gooy def rek nga tàmbalee ko bismillah kon am na ñoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee dañ naan la raxasal rek sa jumbux bëj sa bëti woom ñetti yoon nga ñëwaat raxasaat ko sa jumbux bëj sa awra nga daal di fas yéene naan nag sangu farata bu ko defee nag foofa rek nga jàpp benn nga xam ne soo jàpp benn ba noppi rek du jar ngay jël ndox mi di ko def ci sa nopp wala du demee noonu dañ naan la rek tibbal ndox mi nga def ko ci sa bopp ñetti yoon soo noppee nga raxas sa côté ndeyjoor raxas sa côté càmmoñ raxas sa ginnaaw raxas sa karam mu daal di jeex am na ñoo xam ne ñoom dañ koo fasilal dañ koo yombalal lool mooy yow da ngay ñëw rek teg ndox mi raxas sa jumbux bëj sa bëti woom daal di raxas soo jàppoo benn ba noppi daal di raxas sa côté ndeyjoor raxas sa côté càmmoñ am na ñoo xam ne sax yegguñu foofu am na ñoo xam ne sax dañ naan la déedéet loolu yëpp sax dafay sori ñëwal rek nga raxas jumbux bi ba ci bëtiwoom bi soo paree nga jàpp benn soo paree nga xaaj yaram bi raxas côté ndeyjoor raxas côté càmmoñ raxas ginnaaw gi raxas karam gi mu daal di jeex waaye nag bee nag boo gisee mu gën a am solo ndax jaamu yàlla moom nit ki daf cee war a sonn bu baax a baax ndax loolu tamit dana gën a nangul jaamu yàlla ga mu mel ne nag ñu bari ñu ngi ñuy wax ni nan leen ko indil bayit yi ci ni ko Jawhar indee moo tax boo demee ci Jawhar daf ni yajibu min salasati asya'i rasul faridatin bi leen tira yi sangu farata daal mi ngi war ci ñetti mbir ci lu amul benn werante mu ne aani janabatan wa haydan wa nifaas fa amal janabatu fa xismayni tuqaas mu ne li ma ci jublu nag mooy janaba ak hayd ak nifaas mu ne nag bu dee janaba nag ñaari xaaj la mu ne fa awaluhu xurujuhu min arrajul bi lazatin mu'tatin faltaqil mu ne génn mani yu ci ku góor ki ci bànneex boo xam ne moom lañ baaxoo xam mu ne xelul yow mi nga xam ne yow yaay laaj mu ne fi nawmin aw yaqazatin jamaa aw gayrihi min qabli ijmaa mu ne moo xam da ngay nelaw moo xam da ngay yeewu sax wala sax ngay sëy kon ki nga xam ne dafay sëy boobaa nag bu paree ci sëy bi donte sax génnewul dara sax boobaa nag sangu farat daf koy daal di war mu ne wasaani fil farji muqibul xazaf walaw bila ixrajin ma ila faarif mu ne donte sax da ngaa jël sa awra dugg ko ci pëyu ko jigéen ki bu xasee ba dugg rek sangu farata daf cee daal di war donte sax génnewul dara mu ne moo tax mu ne waaye nag walam yakun gasun fir ala man fi ruqaat muxtalimun wa minhu lam yaxruj layat waaye ki nga xam ne nag dafa tëdd guddi gént rek waaye dara génnul ci moom nag kooku sangu farata waru ko waaye nag bu dara génnoon ci moom nag sangu farata daf koy daal di war mu ne tamit ba tey wa man yajid fi sawmi yaabisal mani walam yakun waxta isaabatil mani ki nga xam ne tamit dafa gis mani bu wow ci yéreem te xamul mani bi kañ la nekk boobaa nag yadri tataharu
wa ma salla aada min nawmihi qad kaana fihi daruqat muy nag boo ko defee nag na laabal yére ba waaye tamit mu tamit baamtuwaat bépp julli boo xam ne julli woon na ko mu ne bu dee ci farata yi nag amal faraidun fadayatun la daa suruihi fawrun wa dalkun qad bada mu ne faratee sangu farata nag ñeent la bi ci njëkk mooy na nga yéene boo xasee ba tàmbali sangu gi rek na nga yéene waaye tamit na nga gaaw waaye bi ci topp tamit na nga ragg cër yi bu baax a baax summal xumumu li jamihil jasad bi mutlaqil ma'in wa amrar yadi mu ne tamit na nga matale cër yëpp ci ndox moo xam ne mooy ndoxu mutlaq xam naa incha allah seen émission bi di ñëw sax daan leen leeral lan mooy maaul mutlaq mu ne tey bu dee ci sunna yi nag mu ne sunnanahu misal faraid tuad arbaatan aydan la daa man qad naqat mu ne sunna yi tamit dafa mel ne farata yi ndax farata yi waxoon nañ leen ñeent la mooy bi ci njëkk mooy yéene bi ci topp mooy matale mooy cër yëpp na mat mooy na fépp tooy waaye bi ci topp mooy tamit na nga gaaw gi nag waxoon nañu du paraxe waaye nag mooy rek cër bu ci nekk boo paree ci bii rek dem ci bii boo paree ci bii dem ci bii waaye bi ci topp tamit mooy na nga ko ragg kon sangu farata nekkul loo xam da nga koy raay da ngay ragg cër yi wax boo ko raggul rek sunna yi dafay daal di farata yi dafay daal di manqué te boobaa sangu gi dafay daal di yàqu moo tax mu ne ruslu ko lil yadayni lil ku'ayni misal wudu'ika bi ghayri mayni mu ne sunna yi daal ba ci njëkk mooy raxas sa loxo ba ci sa tibb jara mu ne boobaa loolu sunna la waaye mat mit lu mel na tamit gallaxndiku min xam ne istinsaq lu jiit ak tamit saraxndiku masal uznayni ak tamit raxas sa ñaari nopp loolu tamit sunna la ba tey ci jawhar ni mu koy indee moo ni aani sa simaaqa bi kasi saadi wa huwa fii rasika saqbun baadin wa safhatul uznayni xaslu ma zahar min xawa batan xatman yu'tabar mooy tamit ba tey it wax na tamit nopp yi kon nopp yi tamit dafa ci am solo lool nga jël ndox mi dugal ko ci biir nopp yi nga jàngal sa bopp bu baax a baax a baax bu ko defee nga bàyyiwaat kii bi mu tuur loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci sunna yi la bokk mu ne bu dee ci ngëneel nag mu ne fa haaka haddaha tasmiyatan kama mada wa baadaha muy nag bi ci njëkk mooy wax bismillah kon booy sangu farata mën ngaa wax bismillah bu dee ci wanag la nag xëy na wanag wi duus wi kenn du fa tudd yàlla waaye nag mën ngaa wax ci sam xel rek bismillah kon nag mu mel ne yaakaar naa yéen ñi nga xam ne da ngeen doon laaj bay di nan la ñëwee ci jawhar yaakaar naa noonu la ñëwee incha allah kon képp ku bëgg a am ci lu ko gën a leer rek mu daal di jëm ci jawhar incha allah dana ca gis waxtaan wi yëpp incha allah tamit dana ca gisit bay di yi ñu wax yëpp nga xam ne mi ngi ci jawhar ci page 19 ci faslun fi ahkaamil ghusli wa mujibatuha wa ma yataallaqu bi incha allah képp ku ca dem rek da nga gis atta yooyu kon nag mu mel ne nag li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jege si na waaye liñ leen di wax rek ne sangu farata nekk na loo xam ne lu am solo la ndax ku laabul du mën a jaamu yàlla te yaakaar naa laab lu am solo la waaye tamit fexe ba xam say farata xam say sunna loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la waaye bari na ñoo xam ne nag dañuy xëppoo rek suñu waxee ñu naan sangu naa farata démb fekk na sanguñ farata loolu nag nekk na sew-sew bu rëy kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yéen góor ñi sax da nga ciy gis koo xam ne day am soxna waaye boo ne ko sangu farata daan la man da xaw ma nuñ koy defee jigéen ñi nag am na ñoo xam ne ñoom sangu farata moom boolewuñ ko sax ci seen bopp buñ xëyee rek dañuy dugg ci douche bi xëpp sadlak ndox wala ñu xëpp ñaari kaasi ndox defe ne sangu nañ farata fekk ne tamit sanguñ farata kon sangu farata daal nekk na lu am solo ñu gën cee bàyyi xel mu mel ne nag li ñu cërale woon ci waxtu jeex na xanaa kon dañ leen jox naafila bis bi rek naafila bis bi nag képp ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak qul yaa al kaafiruun ak suratul ixlaas bu ci nekk nga jàng ko juróom-ñaari yoon mu ne dana mel ne dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te doon ko bindal yiw wu tol ne li mu jaamu yàlla yépp yaakaar naa loolu nekk na tiyaaba ju rëy mu ne tamit suñu borom dana ko musal tamit ci saddug jinne te ku ne xam na ni mbokk yi ci loolu rek la ñuy muslu kon naafila yi nekk na lu am solo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax muy tamit suñu borom dana ko tabaxal it kër gu mag a mag ci àjjana te yaakaar naa ñun ñëpp àjjana lañ bëgg a dem kon naafila gi képp ko def rek suñu borom dana la tàbbal àjjana waaye yemu ci sax dana la tabaxal kër gu rëy ja'alana allahu min alladhina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.